nawet bi bu fekkee fii bu sori nawet bi day gën a compliquer situation bi te ñun ce qui nous intéresse le plus mooy non seulement directive bu président bi dañ koy respecter mais en même temps dañuy utiliser fumier bi muy fumier boo xam ni daf koy yàgg boo ko sottee ci garab yi ak booy bay du ko max yi duñ ko attaquer parce que bii yàgg na fi quoi donc voilà l'intérêt gars yi ñëw fi gis nga tane na ak par rapport ak ni mu meloon ku xool fii xam ni on a fait d'énormes efforts pour jéem koo kii te champ de course bi moo ñu nii gis nga l'environnement du champ de course nga xam ne emblème mu Thiès la emblème mu Thiès l'environnement du champ de course moo ñu nii au moins tey xëy na bu nit ñëwee dina mën a dugg fii alors que tonnil nañ ko ko ay saaku fumier yu bëri lañ ci teg donc vraiment di remercier waa Thiès taxawaay bi di xam ne aussi lii c'est pas un coup médiatique dafa war a durer tout le mandat comme que tout le mandat la nag il faut que les programmes ñu tel ko établir buñ paree dem ci marché yi tout espace public yëpp ñu jéem ko nettoyer ba rendre un environnement sain à nos populations lii rek lañ leen mënal quoi. ñu mbokk Thiès yëpp di nuyu waa daral bi ak responsable yi nga xamante ni ñoom sëñ Mamadou Xabbaan yi nga xam ne ñooñu dalal fii ci seen bërëbu liggéeyukaay di remercier mobilisation bi nga xam ne fekk nañ ko fi muy une mobilisation citoyenne avant tout pour ñu ñëw nettoyer daral bi nga xamante ni waa Thiès yëpp moom moo leen alimenté bu ñu soxlaa mouton xam nga dañoo jógee ci tabaski donc avec benn augmentation activité bi fi amoon ba pare ñu jëm aussi ci nawet mu nekk une situation boo xam ni gis ngeen ko boo xoolee environnement bi bu ko fi ndox fekkee daral bi sera quasiment impraticable te loolu yëpp dafay causer ay problèmes sanitaires déjà ak ñoom ñu ciy liggéey ak environnement bi bul fàtte ni daral bi dafa nekk ci camp GMI ak fi nga xam ni moom mooy hippodrome bi donc te hippodrome bi dafa nekk aussi benn activité boo xam ni ak stade bi dafa war a nekk dans un environnement sain moo tax tey action bi ñu def am solo te li nga xam ni moo ci ëpp solo mooy bu ñu nettoyer daral bi ba pare tout le fumier biñ fi mën a récupérer dañ ko mën a utiliser après ci tool yi ci vacances agricoles yi nga xam ni dañ koo bëgg rek donc c'est un partenariat à la limite gagnant-gagnant ndax ñun dañ ko waroon a wëri ñoom ñu am des difficultés pour parce que amuñu fuñ ko tuur donc bala au lieu ñu koy tuur mu yàqu wala ñu koy fekk ci mbalit yi ñun ñu ñëw def ko mais l'esprit à rappeler mooy le président de la République dafa woote loo xam ni c'est des actions citoyennes du question politique wala dara lii waa population Thiès bi yëpp lañ ci woo la population du Sénégal la c'est pas une coloration politique amul politique on appelle tout le monde toutes les formations bu amee compétition politique boo xamante ni tey jii bu doon chaque 15 jours benn parti politique wàcc fi ak ay nitam di def action yi bu yàggee rek dëkk bi set nit ñi xam valeur politique loolu kese la donc ce qui est important mooy mu nekk action boo xam ni ce sera mensuel bu ñu jógee ci daral bi prochaine fois mën nañ dem ci marché prochaine fois mën nañ dem ci ay douze écoles et cetera parce que les partis politiques avant tout ñuy def politique dañ leen a woo ci ñu amal askan bi njëriñ wan leen yoon bi nga xam ni moom mooy yoon développement donc lii esprit positif la di dalal aussi seen xel ci li ñu wax dëgg la daral bi war nañ ko moderniser ndax population Thiès ñëpp xam nañu dafa yokk te daral bii lañ ko xamoon moom képp moo fi nekk donc y a des projets de monsieur le maire bu nekk Thiès Ousmane Diagne am na xëy na bu mu ci projet bu mu ci amoon mais li nga wax aussi am na solo te ni il faut peut-être benn daral au niveau départemental ñu xool fan la parce que yii yëpp dañ ko war a prévoir pour les années à venir parce que xëy na fii bu yàggee daral bi kenn dootu fi xajat donc bu ñuy dagg ay suuf Thiès yii yëpp dañ ko faa war a prévoir pour que ñii mën a dem foofu mais bu ñu xaaree ba dëkk bi jeex ce sera très difficile loolu déjà loolu moo tax li ñu bëgg a récupérer le foncier yii da ciy bokk ñu xool dëkk buy màgg lan la soxla ñu def ko autre part yéen ñi nga xamante ni yéen a fiy liggéey sas bu rëy ngeen am parce que le président dafa ni ñun Sénégal pourquoi ñu ñëw ba 2024 tabaski jot ñu obligé dem di importer ji ay xar Mali Guinée ak Mauritanie dëkk yooyu ñoo leen ëpp suuf ñoo leen ëpp ndox ñoo leen ëpp ay suuf ñuy bay donc y a un problème le fait que ñoom ñu am xar ñu doy pour seen population te parfois ñu nag ñoom ay tolloo population ñoom ñu doyal xar ba ñuy ñëw di ñu jaay qu'est-ce qui se passe donc diagnostic boobu bu ñu ko réglé yéen tamit da ngeen a war a nekk de grands acteurs ba nga xam ne bu tabaski jotatee parce que mënoo maîtriser coût xar tant que yow produire loo ko sa bopp te jàpp nañ ni nag yar jarul xam-xam bu rëy
il suffit juste d'organiser la filière moo tax seen coopérative bi ngeen teg am solo ñu leen ci encourager. Puis c'est un bassin d'emploi important bu ñu nee le 200 jeunes ñu ngi fiy jóg di yëngu il faut que les pouvoirs publics ñi nga xamante ne ak toutes les autorités muy Birame Souleye Diop comme le maire jiite yi nga xamante ni ñu ngi indi ay appui parce que fii ñun waa Thiès ñëpp ñun ñoo ko bokk donc voilà li nga xam ne mooy esprit bi ñu fi indi di ñaan yàlla Thiès waa yëpp comprendre ni philosophie bi président parce que ñun tey dañoo bëgg bu ñu wanee Rwanda ñun ñëpp ñu kontaan mais boo wootee bu ñu ñëwul duñ mës a mel ni Rwanda loolu aussi mënul nekk de c'est pas les pouvoirs publics ñoo mën lépp ñoom dañoo am ay urgence ci hôpitaux yi tabaxaat écoles yi et cetera mais am na loo xamante ni ñun mën nañoo jël chaque jour une journée de notre temps pour consacrer ko à la collectivité c'est pas trop demandé weer bu nekk ñu ne la sa askan daf laa soxla benn journée képp pour nga def une action citoyenne te koo koy defal sa bopp nga koy defal fii bu nawet bi jotee doo fi mën a ñëw di jënd xam te événement bu nekk dina fi fekk pour nga soxla xam donc voilà l'idée li ngeen wax dëgg la le Thiès bii dañ ko war a def un point focal pour teel leen a utal foo xamante ni moo baax muy un environnement sain dédié avec une nouvelle organisation de nouvelles règles pour vous permettre aussi ngeen seen activité élevage ngeen mën ko suqali ba fi fin de mandat bi ñaan nañu yàlla bu tabaski jotatee xar yi nga xam ni ak jur gi nga xam ni gàtt yi nga xam ni soxla nañ ko yëpp jóge fii parce que c'est une économie circulaire entre fi ñu koy yaree fi ñu koy rayee fi ñu koy defaree ak tout je pense que y a une économie bu am solo boo xam ni mën na sax recruter beaucoup plus davantage donc vraiment ñu ngi leen di remercier ci accueil bi di leen wax ni duñ ko def benn yoon les organisateurs ñu ngi nii vraiment tout Pastef Thiès Est ñu ngi fi ñoom ñëpp mobiliser wu et je pense que buñ paree camion bi dina ñëw tonne liñ fi tonne yëpp bu yóbbu ko ñu sotti ko ci tool yi pour commencer bay bi suñu collaboration daal dafa commencer tey mais xam nañ ni du jeex incha allah jërëjëf merci beaucoup